dooree ko ak Jakarta men yi nga xam ni démb seen élément ñëwoon na fi ñu waxtaanoon ci lu baree bari bi yoon nag ministre bi daje na ak ñoom waxtaan lu ëpp ci seenum njàmbat nag tenir na ci compte ba nee na dina ci fexe daal taxaw ci ñuy déglu kenn ci ñoom wax na seeni kàddu. am na sa plaque ak sa carte grise léegi nag suñu problème moo doon Colobane dafa xat benn site la ministre bi nee nañu carrément léegi nekkatul Colobane kese Cissés da ciy bokk Guédiawaye da ciy bokk Yëmbal da ciy bokk Waxinaan Nimzaat da ciy bokk kon léegi yaatal lañu site yi loolu nekkatul problème ñu ne ko ministre serveur bi dañ fay woote mais boo wootee xale yi duñu jot wala seen xaalis day dem te duñu jot ku ñu war a jot mu ne léegi dinaa leen ñu wutal ay numéro vert ngeen di woote gratuitement ndax ngeen am audience ñu mutal leen seen moto yi ngeen dem liggéey ñu ne ko loolu doyul duñu bëgg centrale police centrale yi bu nekk Dakar kese doyul pour ñu légaliser parce que dafa xat xale yi dañ fay dem duñu leen accueillir bu baax dañ leen di sonal ñu da leen dàq ñu découragé mu ne léegi doyatul fépp fu waay nekk Sénégal demal ñu légaliser la loolu mooy doon suñu problème yàlla defal nañu ko te jubóor nañoo ñoom si kaddu lu ci des nag mooy sama mbokk livreur yéen laay wax ñun suñu secteur bi dafa salté dañ koy jubanti kenn mënu si dara dañ koy defar parce que ñun lu ñuy index si lu bon doy na sàcc ngeen ay këf ngeen loolu doy na arrêté nañ ko boo demee Côte d'Ivoire nga dem Rwanda Paul Kagame dafa dem woo ay deux roues da leen assainir da leen régulariser da leen réglementé képp koy dawal deux roues Rwanda boo demee gilet national lañu sol am ay plaque yu niroo ba pare di daw si jàmm salaam kenn dootul agressé léegi nag képp ko jóg pour agressé bu ñu immatriculé deux roues yëpp ci Sénégal kenn dootul agressé kenn dootul këf kenn dootul sàcc alalu jaamul xam nga waxtaan day ànd ak wax dëgg yow fi nga xam da nga an fay 70 000 75 000 ñu wàññi la ko 28 000 nga ne yaa problème c'est quoi le problème yow permis c'est une autre étape assurance beneen étape la ñu commencé carte grise ngay yuuxu léegi état suba bu carte grise pare mu jël ne am nañ ay maison auto école yoo xam mun nañ leen faciliter ngeen am permis au lieu de 100 000 mun nañ leen defaral permis 30 000 mais loolu c'est un autre combat bu ñu paree beneen maison lan lañ koy maison d'assurance ñëwaat defaat pareil assurance bi nga amee 1 an ñu la defaral lañ ko 10 000 gars yi combat bu nekk dafa am nuñ koy gérer. ñii noonu Pape Serre nee na choix bu del wax ñi gars yi ñuy aimé waaye di partager loolu dana ci am solo kon boog Pape Serre jërëjëf waaye di leen wax ne leen ba léegi ku bëgg a gis kéemtaan na nga xool sama mbaxana mi ndax benn la ci Sénégal amatu fi man képp maa ko am kenn jaayu ko ci àdduna bi kenn jaayu ko ci Sénégal man képp maa ko am kon bu ñu leen laajatee kéemtaan nee leen ma nga solution muy mbaxana lii amu fi ci àddina waaw bu dee am na rek nañ ma ko indil dégg nga kon moo kéemtaan la saa mbaxana mi Alaaji Moodu amut Assane waa ji de bu ñu ko dégloo dégg naa ko mu ni foo waroon a fay 72 000 ñu fay loola 28 000 kon nag jàpp naa ne waa ji doon wax daal mi ngi recadré wala jàpp naa ne état bi la àndal ci ñaxtu yi nga xam ne gis nañ ko ci Jakarta mel ni te moom ci kilifa yi la bokk waaw am na solo son yi bu xam nga mbirum Jakarta yi moom chaque jour rek nga ci am ay information yu bees chaque jour it ñi mu concerné di wax ñuy dégg waaye ñeneen ñi kilifa yi di wax ñuy dégg xam nga da nga ko def benn élément xamu mooy pour kilifa gi benn la mooy transport benn la voilà xam nga Jakarta yi bi ñu ñëwee dañ leen may nañ leen 3 mois ba pare may nañ leen liñ leen ko war a defaree après bi ñu demee bi si biir ñu leeralal leen mbir mi ni muy demee ñoom loolu lépp du seen problème tey ji même buñ leen ko mayutoon wala ñu leen di fayee ko 100 000 it na mën a yem nañ pare mais dañoo pareegutoon ku ñëw jot ci daal waaw gouvernement bi dafa pareegutoon bi mu koy def bi muy woote waaw loo tuddee pareegul pare mooy da ngay jël biteel yi teg biteel yi daal ni leen ndox mi pare na bu ngeen ñëwee ngeen jël naan ku ñëw nag mën ngaa joxe temps jël naan mais nag bu ñu nee biteel yi pare na nga daal di ñëw ñu ne biteel yi usine bi ñu koy defar noo péegut il faut nga dem sa usine ba nga rang il faut nga wut sa usine waaw noonu la demee waaw xam nga ne bu ñu demee bañ naan ay moto da ngay woote pour jël rendez-vous moto lu muy wootee jël rendez-vous programme la moo tax it li ministre bi wax li ñu wax li ministre bi wax loolu amatul léegi pointé nañ leen foire bu Dakar dinañ leen ko dédommagé installé fa ay kii yoo xamante ni ku ñëw mën a xam nga permis dañ koy foire lañ ko doon defaree permis ok dédommagé foire lañu dédommagé gars yi mooy yaatal fuñu mën a gaare fa podium aménagé boobu moto yëpp ñëw gaare ñu xam ne bët bu set lu mu gàtt danañ mën a jël téeméeri moto foire bés bu set waaw fii nu mu tuddati wakaam fii nii la côté la fan fii yaraax waaw yaraax lu mu gàtt mu mën a jël téeméeri moto bés bu set waaw bu ko defee bu demee ni Tëngéej mën a jël nangam fii nañ jël nangam maanaam ñu décentraliser ko daal voilà su boobaa du jar sax nga leen di defal dara mais nañu xam fañ koy fekk boo demee Kaolack bu ñu demee mën ko faa defee Ziguinchor ñu mën ko faa defee Kees ñu mën ko faa defee Louga ñu mën ko faa defee maam région bu nekk ñu yaatalal leen ko au lieu que ñuy groupe yoo di daw di dem si beneen dëkk ak yu kenn xamut ak di wootee jëru ko
kon lii nga wax loolu la ministre bi mujjee wax. loola lañ wax ni ministre bi wax na ko. loolu lañ wax. waaw. waaw lii booy yi dafa bokkoon si li ñuy jooy nee nañ bëgg nañ waaye mbir mi moo jafe. tey li tax mu jafe buñ ne leen woon dem leen ngeen defi ko waaye nag na gaaw ndax lu mu gàtt gàtt dina diire 3 mois su boobaa du kii mais li ñu leen wax ne 3 mois lay yem moo taxoon booy yi nag daw song ko serveur yi di toj maam nit ñi jaxasoo. mu indi woon problème bi ñu ni fii ak 3 mois lii mënu fi nekk. tey boo demee déposé lu mu gàtt gàtt dina def 10 jours nga ni leen 3 mois day kii mais nag comme que li ministre bi wax ni leen dem leen ngeen nekk ci bu ñu demee ba 3 mois yi mat bu fekkee ni yéen a ngi yoon si procédure bi ñu continuer leen ko yéen ñëpp ngeen am. loolu day jeexal wax ji. maam si communication bi moo am problème moo taxoon mais booy boo leen waxoon ni leen ñëw leen dem leen kenn ku nekk na dem fa mu dëkk bu demee sa police ba mu dëkk mu jël fa nangam ak nangam dem déposé fa mu war a déposé ngeen am ay kayit fii ak 3 mois lañ leen may. bu ñu leen ko waxoon rek bu même bu ñu dee fay dinañ ko def. mais li ñu daawoon song kii ak yooyu ak it 3 mois yi ak ni ñu leen joxee na communication bi moo waraloon problème bi booy yi nag waral problème wërta tax ñuy yàq ka toj. ak di dugg si yoo xamante ni amul njariñ te buñ si duggee dañ siy génnaat nit da ngaa war a am fulla si sa bopp. booy xeex dara nga xam ni ngay xeex lan la. maanaam day xeex te nekkoo ci yoon. waaw même bu fekkee. parce que li ñu gis démb Kaolack am na ci ñu dem ci siège u Pastef di dindi ay photo. waaw di dindi ay maanaam yow da ngay xeex te nekkoo ci yoon. tey it bu ñu leen waxee ñaan xamee wuñ ko noonu ñu ngi jéggulu nit da ngay am fulla si sa bopp. munoo def ab vidéo léegi xam nga jaay si personnalité nit ñi di la partager 2 secondes nga maa ngi jéggulu xamee ma ko woon noonu. vidéo loolu du personnalité. du personnalité ak ñàkk fayda la nit bala ngaa xeex li ngay xeex da ngay xam lan la bala ngaa wax di génn di wax da ngaa war a natt wax ji ba nga xamante ni lu metti da nga assumer say responsabilité mais moto yi li ñu leen wax noonu moto démb rek maa ngi woon hôpital Wakaam bi guddee naa fa trop. ba jàmm la woon. ku ñu agressif fii. fan fii mooy casque yet il faut ñu xoolaat ko. fu ñu ko agressé. fii nii si boo jàddee noonu jëm nee sa kanam boo jàddee tëli bi jëm nii. ci terrain bi. waaw te noonu nee. waaw tëli boobu noonu. dañ ko gaañ. dañ ko kar dóor ko dañ ko xëcc saak bi tey agresseur da ngaa war a nàndate. agresseur war nañoo xam ne xale yu jigéen ñi liggéey ba wàcc yoruñu xaalis weer la ñuy fayeeku te weer yi buñ ko fayeekoo buñ ko wax si lekk bi liggéey waaye man si laa nekk si moto yi laa ne li ma dimbali déet buñ la delloo si ñëw rek si moto yi laa ne mudu li muy wax ni waaw mais xam na di génn nga boo génnee bu fa yàgg agression non xaar ne non agression non déedéet non xaar mu alaaji affaire jakarta man ak ministre bi lii dañ ko may waaw mais hors sujet la nee na leen il faut que ngeen kii ndax yéen da ngeen di agressé mais waaw d'accord tey li ma si gën a metti mooy xam nga dañ leen a wax ne leen da ngeen di takk casque waaw léegi agresseurs yi dañuy sol casque wàcce ko bu ñu lay agressé duñ dindi casque bi léegi dinañ ci ñëw loolu beneen sujet bu ñu dindi casque bi doo leen xàmmee te boo leen dóoree du metti kon nañu aaye supporté guddi. waaw d'accord c'est bon. supporté guddi benn nit benn moto. d'accord loolu na ko ci ministre bi boole waale na nekkaale seen permis bi bu 17h jotee amatoo droit supporté nit. waaw léegi baal ba ñu réglé plaque yi ba pare rek. après ñu ñëw ci loolu. bu ñu réglé plaque yi la. non ñu defaale ko ci. non bu ñu defaree plaque yi ba pare. après ñu ñëw nag ci yan point la ñu yóbbante ministre pour li ñu bëgg. pour li ñu bëgg. waaw xam nga boo seetloo moto yi jéey yi mu fi def bari na. jéey kese. ak fiir nit sàng ni am na ko ma ko am waaye nee na am moto fiir doomam taxawul. waaw day am ma nga hôpital noonu da ko ñëw maasale doom ji. taxawul si loolu yoon la. du yoon mi ngi noonu jërëjëf.